ba léegi maître El Hadji Diouf Ndeye Khady Ndiaye moom lu si yoonam ci dossier bi ak lan lañ koy toppee ci dossier bi. loolu man dama ci topp loolu ci biir dossier bi la am na détails yoo xam ne ci dossier bi loolu secret instruction bi la dañ ko ci dëxëñ ci. waaw maître xanaa doo avocat nag léegi wala yow moom dañ laa yëpp da ngay ñëw da xam naa yëpp nañ la moom ay question yu bëri yoo xam ne da nga ko daw. wala kay avocat dégg nga nee na avocat li ñu toppee Ndeye Khady Ndiaye xanaa du léegi lii. mu jox la ca laajal biir jox la ci explication. mais maître tey yaa teew yaa fi nekk de looy ragal wàcc ci dossier bi yow daal waxu Ousmane Sonko rek moo la ñor mais dossier bi indiwu la fii. ko topp ñu ak Sarr loolu yow lu sa yoon wala yow yaa jàngale ci bi liggéeyam xanaa sob rek yeneen wala ngeen war a wax yëpp leen ci li ngeen war a wax. maître ñun nag ay journaliste lañ de am nañ droit laaj bu ñu neex am nañ droit laaj ko. mais yow kay tey ni nga ñëwee moom daf ma jaaxal quoi yow lu tax ngay daw laa xamul quoi lu tax ngay daw. gis naa fu ngeen déggee dañ ko yóbbu ci yoon wala juge bi moom kii moo gën a xam liggéey bi juge bi yow jàng nga droit juge bi def lu mat ñaar fukki ak juróom ci affaire atte ah mais nag doyen des juges. maître El Hadji Diouf bu ñu waxantee dëgg rek nag juge bi tëddeewoon jaaxaanaay loolu ñëpp xam nañ ko ndax ñaata plainte la Ousmane Sonko plainte kenn faalewu ko ba léegi nii may wax ak yow. léegi benn journaliste bu koy jàngal liggéeyam ku ne na yem place am ku wàcc sa ànd ku wàcc sa ànd boo yee mu toj. waaw maître ku wàcc sa ànd beneen ànd boo yee mu toj waaw juge bi nag daa wàcc àndam te xam na bu baax lan moo ko ciy xaar bu baax. waaw day am solo am gët ànd ak jamono waaye ndax Adji Sarr mooy war a topp xam nga ba ay ay gis nga maître par la force dañ la laaj lépp loo xam ne bëgg nañ la kaa laaj dañ la koy laaj mënoo si dara xanaa kay tontu ak ñaaka tontu moo si am mais dañ lay laaj. loolu yëpp dossier bi la du wax ci dossier bi tey damay wax ci ki nga xam ne moo woo Sénégal ni moom dafa liggéeyal Sénégal dañ ko xeexal ba du ba kenn du ko atteindre kooku mooy yëpp Sénégal. maître ñun dossier moo ñu soxal ñun suñu candidat lañ bëgg mu set wecc balaa 2024 ñu jox ko réew mi incha allah. waaw maître nag laaj bii nii dafa nekk benn laaj boo xam ne Sénégal yi yëpp a koy laaj Sénégal yi yëpp ñu bëri dañ koy laaj to gisoon nañ si taxawaay bu njëkk sa taxawaay bu njëkk moo ne woon au 3e mandat mënul nekk laaj boobu lañ la bëgg a laaj tey nga ñëwaat si ndax gëj nañ la dégg nga wax ci torop 3e mandat bi daal lañ bëgg nga leeral ñu ba xam yow lan nga ci xam ndax président Macky Sall am na droit poser 3e mandat wala amu ci droit waaw. laaj boobu moom ñoo ngi la koy laaj ñoo ngi lay déglu nag nga wax ñu ci sa xalaat yow. nga baal ma soxna si waxoon naa ko dernière fois moo kenn laajati parce que dama ne kenn mosuma gis ba changé position déglu ma dama ne naa fekk weesuwul koo xam ne mosul changé position chaque jour nga ne ko ndax am nga ñaareel. waaw maître yaa ngi naax de man góor laa du ma soxna si góor laa te man maa la laaj. laajuma la affaire u jabar laajuma la affaire u ñaareel ak affaire u aaw 3e mandat laa la laaj 3e mandat bi yow loo ci xam loolu kese laa la laaj de. am naa ñaareel ba pare est-ce que yabeel weesuwul koo xam ne neewul man léegi man monogame laa amatuma ñaareel dara changé wul nga bëgg ma laajaat dina ko laajaat.